Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe mbooloom bëggante te yàlla tax ñu ngi leen di nuyu ci nag groupe 1 ba groupe 6 kon am nañ léegi 6e groupe macha allah yal na yàlla barke liggéey bi yéen ñi ànd ak ñun ci liggéey bi tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci taxaw gi alhamdulilah kon sunu gan ci sunu émission bu am solo bii macha allah ñu nar ci am na gan gu am solo gan goo xam ne mbokk yépp namoon nañ ko muy soxna Fatima Lo bu Dakar ginnaaw bi ñu ko gëjee dégg ngir feebar bu ko tëraloon ba mu génnoon dem faju ji waaye tey yàlla taw feexal na ñu mën koo jot ba mën a waxtaan ak moom ci sunu émission bi di koor mooy sunu mbégte ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax ci dal ko ci émission bi Seyda Fatima Lo bu Dakar bu fekkee yaa ngi lay déglu ñu ne wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. groupe soppe Seyda Fatima Lo bu Touba groupe 1 bu groupe 6 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di nuyu ñëpp di leen wax ne ramadanul mubarak taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal di ziar ñëpp di baalu ñëpp àq waaye di baal ñëpp àq di ñaan jàmm yàlla ak xéewalam ak barkeem yàlla na ko yàlla dotti kenn ku nekk ci ñun di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq lépp luñ ko jaamu ci weer bi mu néew mu bari yàlla nañu ko nangul te fulal ñu ko liñ ci def ci ay rëcc-rëcc mu jéggal ñu ko di kontaan lool ci delsiwaat gi ñu delsi àndaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi di nuyu sëriñ sëy di ko jaajëfal ci taxawaayam di ñaan borom bi fay ko te sàmm ko. rahmatullahi wa barakaatu Seyda Fatima Lo macha allah ñu ngi am mbégte kontaan bu baax ci dalalaale fii ci groupe bi nga xam ne sa groupe la ndax ku ne xam na ne sa diggante Seyda Fatima Lo bu Touba ngeen bokk deret waaye bokk daaw yi waaye bokk lépp macha allah yal na yàlla sàmm leen alhamdulilah kon sunu émission bii nga xam te ne moom lañ tuddee koor sunu mbégte yow yaay ñetteel bi gan buñ ci dalal ñu bëggoon a laaj Seyda Fatima Lo bu Dakar kan mooy Seyda Fatima Lo bu Dakar ki koy dégg di ko seetaan te miinu ko jaaram fan la gane àdduna ak jaar-jaaram ci wàllu njàng ak yooyu incha allah taala ba ci sax ak ngooneem nan la meloon barakallahu fiikum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ waaw Seyda Fatima Lo bu Dakar de benn jaamu yàlla la rek bu ñàkk solo lool ci jaamu yàlla yi bu doye di bu suufe koo xamante ne bi amul benn dayo ak benn daraja ci jaamu yàlla yi mën nañ ne de bu fekkee gën a suufe am na ci mboolem li yàlla bind ci nit ak jinne man bokk naa ci ñi gën a suufe wala ci maay ci jiitu kon kooku moom mooy Seyda Fatima Lo ñaareel bi ngone gi moom lëjuñu woon torop mais sedduñu woon torop njàng mi tamit am nañ am jàng ay jaar-jaar ci njàng mais soriwul jaar nañ ay école nag yu fasantikoo ku ci mel ni Cheikh Zayed jaar nañ fa école Adama Faye jaar nañ fa Jawharul Maxtaar jaar nañ fa école yi jot nañ fa jaar cim njàng mais nag taxul njàng mi moom sori taxul xam-xam bi it bari loolu lañ jaar ci jot a jaar cim njàng bu dee ci wàllu juddu gi moom ñu ngi juddoo fi ñuy wax xaar yàlla Grand Yoff le 2 décembre 1981 foofu lañ juddoo foofu lañ nekk ba am juróom benn at sam papa ba juróom ñaari at def naa sam papa ci la fa tuxoo ñëw benn baraak mi ngi noonu ñu nekkoon diggante benn baraak nag ak yëmbal foofu lañu màggee macha allah nekkuñu woon nag xale bu lécc waaye nekkuñu woon nag ab yambar ku tóoy torop kon nga gis ne koor dafa nekk loo xamante ne bii weer la woo xamante ne bii képp ku xam lan mooy njariñam képp ku xam li nga xamante ne bii moom mooy valeur bi nekk ci woor weeru koor ak képp ku yàlla xéewalal nga fekkee ko su boobaa li nga ci war def mooy taxaw ci taxawaay gu mat sëkk ci mooy lépp loo xamante ne borom subhanahu wa taala daf la koy tere ci bëccëgi weeru koor ak guddig weeru koor waaye ñu bari ci tamit lu ñuy jàng Qur'an ndax weer wi weeru Qur'an la waaw shahru ramadana unzila fil Qur'an weeru koor ci la yàlla wàccee al Qur'an inna anzalnahu fii laylatul qadr ci la yàlla wàccee tamit guddi goo xamante ne bii moom mooy guddig laylatul qadr waaw guddi goo xamante ne bii borom subhanahu wa taala nee na xayrun min alfi sahr
moo gën junniy weer mi ngi noonu. kon koor xéewal yi ci nekk dafa bari, xéewal yi nga xamante ne bii moom moo ci làmboo dafa bari. mu nekk loo xamante ne bii borom subhanahu wa taala dina yomb lool ci ab jaam bu góorgóorloo tuuti borom bi jéggal ko ci ay bàkkaaram. dina yomb lool ci bu góorgóorloo tuuti borom bi daal di koy yërëm ci lan ci weeru koor. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne bu weeru koor ñëwee yàlla dafay jéng seytaan waaye mu tëj buntu safara yi waaye mu tijj li nga xamante ne bii mooy bunti àjjana yi. beneen bi yonent bi alayhi salaatu salaam di wax naan ki aji ki woor ki nga xamante ne dafa nekk ci weeru koor mu woor ku ne xam nga ne nit ki bu wooree gémmiñam dafay am xet, dafay am benn odeur bu naqari bu ciy génnee. yonent bi alayhi salaatu salaam di encourager ñiy woor waaye di leen xamal ne fi ngeen nekk nii li ngeen di def nii jaamu yàlla gu rëy la waaye li ngeen di def nii de borom bi subhanahu wa taala kontaan na ci. mu xamal ne kooku de xet googu di génnee ci gémmiñam ni mu naqaree ci ñeneen ñi nga xamante ne bi ay jaamu yàlla la ñoo xamante ne bi amaana xet googu da leen di déranger. yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne xet googu moom moo gën a rëy ca yàlla wala lu neex borom bi subhanahu wa taala la wala moo gën a neex ca yàlla li nga xam ne moom mooy parfum misk. waaw parfum li nga xam ne moom mooy misk muy xetu gémmiñ gi ki nga xamante ne bii dafa woor. mi ngi noonu beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan ki woor dina am ñaari kontante ñaari mbégte. ñu ne ko ban ak ban mu ne bu demee ba heure dog ku nekk xam nga ne heure dog bu jotee ñi sant sey dañuy kontaan tàndarma yeeg mburu yeeg ya ca aju jus yeeg ya ca aju yépp dañuy bég. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne heure boobu dañuy kontaan waaye am beneen contentement boo xamante ne bii nag ëllëg ñoo ngi koy am ca borom ci beneen li nga xamante ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala di fay koor googu di leen fay koor googu mu ne dañ ci am ñaari mbégte. beneen bi yonent bi alayhi salaatu salaam di wax naan ëllëg yi yowmal qiyaam am na benn bunt boo xamante ne bii ñi ngi koy wax baabu rayyaan. bunt boobu kenn du ci dugg lu dul ñi nga xamante ne bi dañoo doon woor. kenn du ci dugg lu dul ñi nga xamante ne bi dañoo nekkoon di woor waaye ba ñuy woor nan lañ koy woore ñi ko doon woore comme na lañ ko yàlla santaane ñu defee ko noonu. kon koor nekk loo xamante ne waaw sëriñ laaj nga laaj bu am solo macha allah. ci weeru koor nekk weer wu tedd, nekk weeru Qur'an, nekk weeru yërmande, nekk weeru barke, nekk weer woo xamante ne bii benn bu ci waay def borom bi subhanahu wa taala fulal la ko. mu nekk loo xamante ne bii nag borom bi subhanahu wa taala da ko farataal ci ñun comme ni mu ko waxee ci Qur'an suratul baqara borom bi subhanahu wa taala di wax naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yàlla mu ne dama farataal ci yéen koor comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi nga xamante ne bii moo leen jiitu laallakum tattaqun ngir ngeen am ci ak lan ak li nga xamante ne bii moom mooy ak ragal yàlla. kon nga gis ne ragal yàlla googu la borom subhanahu wa taala soxla ci li nga xamante ne bii moom mooy koor gi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan borom bi subhanahu wa taala amul aajo ci ki nga xamante ne bii kooram gi dafa woor ba pare waaye ma ngay jëw, dafa woor ba pare ma ngay fen, dafay woor ba pare ma ngay wax waxi caaxaan, dafa woor ba pare ma nga toog di lido, dafa woor ba pare ma ngay jël alalu jàmbur, dafay woor ba pare ma ngay def mboole mi bàkkaar maanaam kooram gi yëpp terewu koo def bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku de yàlla amul aajo ci kooram googu. moom koor googu lan la ci am moom lekk rek la ci xiif rek la ci am ak mar yàlla nañ ci yàlla musal. borom bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan man qaama ramadaana imaanan waqtisaaban gufira lahu ma taqaddam. képp koo xamante ne bi taxaw nga wala woor nga wooru koor wala taxawee nga li nga xamante ne bii moom mooy guddik laylatul qadar wala woor nga weeru koor ci imaanan waxti saaban bu koor goo xamante ne bi yow bi nga koy woor danga ko wooree ngëm yàlla, danga ko wooree ragal yàlla, danga ko wooree mboolem di yàlla tere ci wooral say bët, kooral sa làmmiñ, kooral say nopp ci bañ a déglu lu xaraam, kooral say tànk ci bañ a dem fu xaraam, kooral say loxo ci bañ a laal lu xaraam, kooral say bët ci bañ ci xool lu xaraam, say nopp nga bañ cee dégg loo xamante ne bi lu xaraam, sa làmmiñ nga wodd ko ba bañ cee wax lu xaraam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram. waaw sëriñ ñun de wax dëgg yàlla
yàlla dogalul ñu ñàkk fit nag donte la nit moom du tagg boppam mais alhamdulilah nekkuñu woon ñu ñàkk fit ba léegi tamit ñàkkuñu fit alhamdulilah loolu duñ ko damoo am nañ fit loolu ba suñu waajur bu góor sax yàlla ko yàlla yërëm daf ma daan wax naan damay tiit nga génn ndax la ndax sa fit ndax lépp loo gis rek sa fit may na la ko te lépp lu la engagé tamit sa fit may na la nga song loolu fit nag yàlla moo koy xeewalee nit beneen bi dañ koy doonante alhamdulilah doonu nañ ko nag ci suñuy maam ak suñuy baay ak suñuy yaay macha allah waaw bi ñuy xale dañoo teel a woor alhamdulilah teel nañoo woor lool ñun daanaka bi ñuy am ay 7 ans ba 8 ans ci lañ tàmbale di woor comme ni mag ñi di woore ci lañ ñu tàggat ci koor musuñu fowee weeru koor musuñu fowee koor wax dëgg yàlla ci noonu lañu ba niñ ci màggee ni alhamdulilah weeru koor bu ñëw dañ koy woor ba mu jeex ndax dañ ñoo teel a yar ci koor dañ ñoo teel a tàmmal woor li nga xamante ne bi moom mooy weeru koor ku jullit bu yàlla wërsëgal nga fekkee weeru koor gi war nga koo taxawee taxawaay bu mag waaye war nga cee waslu àq waaye war nga cee daw lépp loo xamante ne bi lu lay jural bàkkaar la waaye war nga cee góob lépp loo xamante ne bi lu lay may tuyaaba la lu mel ne jàng Qur'an zikr naafila yar sa làmmiñ yar say bët yar say nopp yar say tànk ak say loxo ba doo lépp loo xamante ne bii cër yi biir bi xiif na ko ci mar ak lekk cër yi nga wattoo ko noonu sàmmoo ko noonu ci ñu moytoo xool li nga xamante ne bi moom mooy li xaraam sëriñ. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ waaw sukkaru kooru démb ak sukkaru koor tey moom am na différence bu baree bari parce que démb sukkaru koor ñi ngi ko doon defee ci dox bokk ak jekk ak rafetal ak jokku mbokk te en général ñi ñu ko daan jox mooy ay mag ku mel ne sa goro nga ko daan jox wala mag moo xamante ne bii sa dëkkandoo la nekk ci koñ bi nekk mag mu yiw nga jox ko ngir mu ñaanal la nga xam ne li ëpp ci ñi daan joxe sukkaru koor sa guddi lañ ko daan yóbbu guddi nga daan jënd say paquet sukkar wala say genn waa liibar wala say liibar yónni sa doom wala nga dox ndànk ba ci mag mi ngi koy jox nga jox ko ndànk kenn du yëg kon sukkaru kooru démb da daan bennale da daan boole dafa daan tax ay nit jox ko déggoo waaye da daan rafetal ay diggante mais sukkaru kooru ren kii tay nag dafa ñëw pour teqale dafa ñëw pour féewale dafa ñëw pour xàjjale dafa ñëw pour wanante ku nekk doole bi nga am ak kàttan gi nga am ndax léegi nekkatul sukkar jëmm sukkar gi moo fi ne mais nekkatul sukkar léegi lan moo fi nekk ay jeesneer moo fi nekk ay cuub ay pañey xaalis xam nga wanewu ànd ak ay bongamaan ànd ak say njëkke wala say xarit surtout ci côté ñiy wujje dem naan damay wàccee tey ba 0 sama sukkaru koor gi dëbb naa fa tey sukkaru kooru tey dafa ñëw pour teqale dafa ñëw pour féewale dafa ñëw pour wane ki am yëkkati ko waaye suufeel ki ñàkk toroxal as góor tey sukkaru koor loolu la indi tey sukkaru koor loolu la indi waaye indiwul mukk ak defare indiwul mukk ak bennale indiwul mukk li nga xamante ne bii moom mooy waa sëriñ etkat ci théâtre yooyu ñoom ñiy joué ñi ngi koy préparé balaa nit ñi di woor ci lañ koy préparé ñoom daal di koy joué teg ko nag di xaar weeru koor gi ñëw te jullit bi moom yaakaar naa ne weeru koor gi nga xamante ne bii at mi yëpp fukki weer la ak ñaar benn weer la ci jullit am boo xamante ne bii ko ci benn weer la ci jullit am boo xamante ne bii war na cee mën a préparé wu li nga xamante ne bii moom mooy sàmm li nga xamante ne bii moom mooy weer woowu ba du ci mooy boroomam wala du ci yàq li nga xam ne moom mooy kooram wala du ci góob li nga xam ne moom mooy bàkkaar te heure boobu nekk heure boo xamante ne bii heure nangu ñaan mu nekk heure bu am solo ci ki aji ki woor ndax heure boobu borom subhanahu wa taala mi ngi toog di fuglu ñi nga xamante ne bii ñi ngi tàllal seeni loxo di ko ñaan ki feebar ki am ay soxla ki nekk ci jafe-jafe ki nga xamante ne bii am na ay yitte yu ko gaar te soxla yëpp nag kenn mënu koo faj ku dul borom bi subhanahu wa taala kon heure boobu li la ci war yow jullit bi mooy dajale sa njaboot ak toog tàllal yàlla say loxo ñaan ko waaye waroo xintewoo toog
ci ñoo xamante ne bii li ci ëpp liñ ciy def mooy saboote sa diine li ci ëpp liñ ciy def mooy saboote li nga xamante ne bii moom mooy sa pas-pas li ci ëpp liñ ciy def mooy saboote li nga xamante ne bii moom mooy li la yàlla digal saboote ay imaam ki woor ba ci digg bi xale bu jigéen romb ko fee mu koy wokk ka piis wala mu koy tàpp ki woor ba digg bi di làqatu di lekk ki woor dem ba ci digg bi muy làqatu di naan ki woor maanaam jël koor gi di saboote li nga xam ne moom mooy benn ponk ci ponk islam yi koor ponk la benn ponk la ci ponk islam yi léegi ñoom seen théâtre yooyu yëpp jubluwaay bi mooy loolu mu kàllaf mu woor ba jant soo nga teg sa piliyaan sa buntu kër xale bu jigéen romb la ak la mu sol nga di ko xool bay daanu wala nga di ko xool ba di ko woo di ko jox numéro wala nga di ko woo di jëlanteeg moom RV naan ko falaay ndogoo maanaam di wan ne kon ñun jullit ñi koor gi tekkiwul dara ci ñun daal suñuy magi jullit suñuy góori jullit suñuy jigéeni jullit maanaam jullit gi ci kaw la nekk mais nekk lu ñuy pratiquer maanaam gëmuñu ko tey koor googu tey seen théâtre yooyu loolu moom moo ci seen jubluwaay muy nu ñu yàqee islam nu ñu màbbee islam ak nu ñu yàqee li nga xam ne moom mooy pas-pasu jullit bi te wallahi heure boobu dafa ëpp loolu dafa ëpp ab jullit man dama contre sax kii jël commentaire di zappé di kar li nga xam ne moom mooy théâtre yooyu di ci reetaan nag ba kekku di ci reetaan ba xolam di fiix di ci reetaan ba mu fàtte bépp naqar boo xamante ne bi amoon na ko ci àddunaam te fekk lu ëpp loolu mi ngi war a tege sa kanam muy sa soxla yi nga war a ñaan problème yi nga am feebar bi nga am wala sa mbokk mu feebar tolof yi nga xamante ne bii jafe-jafe yi nga xamante ne bi yaa ngi koy dund wala sa njaboot a nga koy dund wala keneen a nga koy dund koo xam nga war a ñaan yàlla te heure boobu dafa bokk ci heure yi yàlla di nangu ñaan aji ki woor yàlla du delloo ñaanam heure boobu borom subhanahu wa taala day nangu ñaan kon heure boobu ñun loolu lañu war a tal mais waruñu tal mukk ñi nga xamante ne bi li ñuy wax kalaam faarik seeni wax amul njariñ amul benn faida ña koy joué ay nit ñu wayee di nit ñu tekkee di nit ñu amul benn personnalité nit ñoo xamante ne bii matuñu kaw matuñu suuf nit ñoo xamante ne bii tekkiwuñu dara ci diine yàlla ji nit ñoo xamante ne bii xamuñu ñoom lan mooy xëdëf bi yàlla xëdëf bi waral yàlla wàcceen ci kaw suufam si nit ñoo xamante ne bii pour ñoom àdduna bi dañ fay ñëw pour lan pour fo ak ci caaxaan nit ñoo xamante ne bii seen dund moom mooy caaxaan fo def yëfi mbóosóor nekk ak ay jigéen nekk ak ay góor ba dee jot ñu dee ëllëg bu ñu deewee jeex na amul leneen lu war a xaw ci ginnaaw dee nit ñoo xam ne gëm-gëm yooyu lañ am pas-pas yooyu lañ am loolu képp ku di ab julit da nga leen a war a moytu waaye waroo jël sa commande di jàpp li nga xamante ne bi moom mooy la ñu yor waaye sukkaru koor andiwul mukk li nga xamante ne bi tey moom mooy defar muy sukkaru kooru léegi waaw parce que bu fekkee sukkaru koor yi dañ koy waaj dañ koy préparer fu ne nga dugg fa ci marché yi façon tissé bu ne nga jënd ko jël xaalis yi épingle def ci ay pañe junni yi 10 000 1000 yi lépp nga kii ko dem ànd ak say xarit ñuy gaaruwaale sa nawle di déstabiliser sa nawle di ko xas di ko tànc ndax ne moom amul amaane yow sa jëkkër moo la jox wala say mbokk ñoo la dimbali nga def loolu kon léegi loolu tuddatul sukkaru koor léegi lan la tudd toroxal as góor la tudd tuddatul sukkaru koor la tudd wanewu la tudd tuddatul sukkaru koor nu mu tudd moom mooy mbewte ni mu tudd moom mooy yàq li nga xamante ne bi moom mooy ay diggante féewale loolu la tudd waaye léegi tuddatul sukkaru koor ndax sukkar moom dañ ko daan def ci bisaab wala jus ba ngay naan wala ataaya ja ngay naan mu saf neex nga naan ko ci jàmm mais sukkar soo xamante ne bi tey kër gañ koy wàccee pénc mañ koy wàccee fañ koy waxee ni tey dugg ci néegam jooy ba wadd jooy ba xolam jeex ndax ne ña ngi koy gaaruwaale ña ngi koy xas ña ngi koy toroxal kon léegi tuddatul sukkaru koor léegi leneen la tudd kon sukkaru kooru démb ak sukkaru kooru tey nekkatul benn nekkatul li nga xamante ne bi moom mooy benn nga gis ne muy góor ak jigéen kenn ku nekk ci ñun rek dangaa war a profitoo ci mujjanteelu weeru koor muy fukki fan yu mujj yi wala fukki fan ak juróom yi nga xamante ne bii moom moo ci des nga daal di profitoo ci sa loo doon jaamu yàlla nga yokk ko bu doon Qur'an la nga yokk ko bu doon naafile nga yokk ko guddi googu ci la ñuy làmb laylatul xadar nga ñaan yàlla dëppale la ak moom waaye bëril di ñaan bi nga xamante ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa Aïcha biñ toll foofu dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan laa ciy ñaan wala lan laa ciy wax bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la ko wax del ñaan del bari li ngay wax allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni kon bëri ci looy jéggalu bëri ci looy ñaan bëri ci istighfar bëri ci looy saraxe bëri ci looy leele
bëri ci looy dimbalee ndax xamoo weer wi déwén fu mu lay fekk nga gën cee profité ci sa digganteeg sa borom mais muy góor ak jigéen waaye tey jii boo xoolee commencement bi jàkka yi dina fees ak ay góor place naafilikaay yi góor ñi waaye bu fekkee ci mujjanteel bi la nga gis góor ñi talatuñ ko koo jox mu ne la waaye saa waaye man de korite gi laa tal mi ngi noonu te korite gi nekkul loo xamante ne bi dëgg la suñu feet la mais nekkul lu la war a tënk ba doo jaamu yàlla nekkul lu la war a tënk ba li mujj ci koor gi lépp nga sàggane ko yamale ko ci li nga xamante ne bi moom mooy daw ci marché yi lijjanti ginaar yoo togg ak pombiteer boo yëg déedéet mais da nga ci war a gën a parafitoo ci sa diggante ak sa borom ndax xamoo nag weer wii déwén fu mu lay fekk parce que heure bii daaw nag am na ñu ngi doon dundandool de nga xam ne heure bii ñu ngi doon dund di ndogu di añ di reer di xëdd tey weer wii heure bii waxtu wii ñu ngi ci biir suuf tëdd kenn xamul lan lañ fa nekkee yal na yàlla yërëm julli ñëpp te jéggal leen kon yow mi yàlla wërsëgal tamit nga fekkee ko parafitoo ci nga xamoo weer wii déwén fu mu lay fekk ñi ngi ñaan borom bi mu may ñu fekkee ko waat ñun ñëpp te tal ko à chaque fois li may wax rek man damay ñaan gudd fan ngir di bëgg di fekkee li nga xam ne moom mooy neex weeru koor ndax weeru koor dafa neex daf lay yombalal jaamu yàlla mais ñu bari ci di jàng Quran waaye surtout istighfar ñu bari luñ ko ciy def lool ndax bàkkaar yi bari na tooñ gi bari na ñaawteef yi bari nañ nit ñi xamatuñ fu ñuy teg seen tànk kon nekkuñu dañoo war a jël suñu bopp yi fixé ko ci korite gi déedéet mais nañ ko jël fixé suñu bopp ci fan yu mujj yi jaamu yàlla yi nga xamante ne bi moom lañ ci yàlla sant ñu mën cee parafitoo ci kàttanu yàlla. li may wax rek ne woor nañ fukki fan ak juróom heure bi dafa nekk heure boo xamante ne bii tey li war am jullit bu góor ak bu jigéen mu préparé li nga xam ne moom mooy laylatul xadar bi wàcc li nga xamante ne bii moom mooy laylatul xadar bi ci jaamu yàlla yi nga xamante ne bii war nga ko cee mën a def donte la jullit ñaari feet la am nag muy korite ak tabaski waaye korite gi ak li muy ñëw li ñu war a yittewoo moom mooy ñun préparé li nga xam ne moom mooy bis bi nga xamante ne moo am ci bisu weeru koor wi di laylatul qadr xiyaam layl yi nga xamante ne bi war nañ koo mën a def ñaan yi nga xamante ne bi war nañ ko cee mën a def tuub ci suñuy bàkkaar waaye wala bañ a nekk di xintawoo li nga xam ne moom mooy nekk ci marché yeeg nekk ci place jaaykatu dàll yeeg nekk fi ñuy jaayee effet yeeg nekk fi nga xamante ne bi moom mooy salon yeeg di commande ay létt ak ay ñaw ak yére ba jaamu yàlla gi nga xamante ne bi moo war ci mujjanteelu weeru koor yi duñ ko ci def waroo yor sab commande télé sax di leen may buzz wala nga leen di may ay vie wala nga leen di may succès ca la nga xamante ne waaw sëriñ xam nga weeru koor dafa nekk weer woo xamante ne bi yàlla daf ci def ak yombal ci wàllu dund te am ñoo xam ne nag yàlla may na leen seen loxo jot na seen ginnaaw am ñoo xamante ne bii dañu digg doomu am ñoo xam ne amuñu te tey jii mu nekk weer woo xamante ne bi li ma wax sànq rek tuyaaba yi dañ koy ful comme ni ñuy fulee bàkkaar yi xam nga tey jii te weeru koor boo ci jëwee bu doon woon weeru koor bu fekkee da ngaa am bàkkaaru jëw wala njaaloo bàkkaar bu ñu la koy bindalee benn bu dee weeru koor bàkkaar boobu dañ koy ful boo ko ci defee kon tuyaaba yooyu noonu lañ koy fulee weeru koor tuyaaba yooyu noonu lañ koy fulee bu fekkee ne tey jii dañ cee saraxe tey yiw yooyu dañ koy ful ci saraxe googu bu dee dañ cee leele dañ koy ful loo ci mënta def ci mbaax ak yiw loolu dañ koy ful kon képp koo xam ne yàlla may na la ci xéewal wala nga am benn fondation boo yor boo xam ne day dox ci wàllu dimbalee tey liy jaadu liy yoon mooy ñuy gëstu ñi nga xam ne way ñàkk yi lañ ndax xañuñu seen bopp yàlla moom moo leen xañ fii ku doon may sa bopp sëriñ doo ñàkk ku doon may sa bopp doo ñàkk tey weeru koor dafa nekk loo xamante ne bi tey heure dogu jot nga toog yaag sa njaboot toog ndogu ba suur sa xel dal gestul ne am na koo xamante ne bi tey li nga am moom amu ko kon gestu ko bàyyi ko xel gestu ko bàyyi ko xel bu dee benn kilo mburu la sax wala benn dogu tàndarma la sax nga dogalee ko sa mbokku jullit tuyaaba bu bari nga ciy am bu dee benn 10 000 francs la nga yor nga téye 5 000 ba sax gestul sa mbokku jullit bi nga takkalool kër nga gëstu ba xam ne kii amul nga jox ko ci sutura mu nekk loo xam ne nag sutura lay doon moom mu mën a dogal li nga xamante ne moom mooy njabootam yiw bu bari ngay am saraxe di ci bari lu ñuy saraxe parce que yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nañuy saraxe parce que sarax dafay lakk li nga xam ne moom mooy bàkkaar
comme ni ndox di fayee li nga xam ne moom mooy tàkk-tàkk kon di ñu bari lu ñuy saraxe benn bu ñu fàtte na saraxe day tax a gudd fan ñaar saraxe day tax musiba yi ak balaa yi war a ñëw ci nit ki sax sarax boobu da koy fanq kon ñu ciy bëri lu ñuy saraxe waaye di ci bëri li ñuy gëstu li nga xam ne moom mooy ay taam yi mooy nga xam ne jirim yi seeni waajur dañoo génn àdduna ñi nga xam ne seeni borom kër ay armala lañ seeni borom kër dañoo génn àdduna ñu bàyyi leen xel ñi nga xam ne ay miskin lañ amuñu dañoo ñàkk dañoo sonn ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax ku ci am loo mën a dimbalee bu dee kilo keeb la sax bu ko xeeb nga dimbalee li nga xam ne moom mooy sa mbokku jullit mais weeru koor booy xool gaspillage bi dafay bari yàq gi dafay bari ndax yow benn kër benn famille bu tuuti nga gis koo xamante ne bi dina teg ñaata façon jus lay teg dina teg bisaab teg jinjeer te bisaab bu weer def orange def goyaab teg soow lu ne nga teg ko am koo xamante ne bii moom ndox mu naan sax amu ko loolu jaaruwul ci en tant que ay jullit waaw nga togg soupe def omelette def thon def mayonnaise lu ne nga teg ko def beignet lu ne nga teg ko am koo xamante ne bii moom kilo ceeb bi mu sóor ci nam amu ko loolu du yoon ci en tant que dëkk boo xamante ne bii nee nañ li ëpp ci ñoom ay jullit lañ te kat kan moo la koy def ki nga sësal buntu kër tey nga xëy sa doom wala sa doomu dëkkandoo toog di tiitaroo moroomam li nga xamante ne bii moom mooy heure ndogu bi ñun lii la ñuy parce que li tax baayam mi ngi dund yaayam mi ngi dund kee amaana yaayam génn na àdduna wala baayam génn na àdduna wala dañoo ñàkk te xale yooyu bu ñu tasee ci penc mi tase ci école yi ku nekk ne naan ñun heure ndogu lii la ñuy def lii la ñuy def dafay am lu muy bàyyi ci bopp xale boobu imma mu toog ne bu doon sama papa doon dund wala sama yaay bu doon dund wala sama papa dafa ñàkk wala sama yaay dafa ñàkk te yéenay taqaloo li nga xam ne moom mooy ay bunti kër kon bu jëree yow la ngay togg nga xaaj ko jox ci sa mbokku dëkkandoo nga am ci tuyaaba bu bari am ci yiw boo xamante ne bii tey day mel ne tey dogal nga ñaata nit waaw parce que loolu dafa nekk loo xamante ne bii borom bi subhaanahu wa taala moom moo ñu ko sant muy ñu sàmm suñu digganteeg suñuy dëkkandoo moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam di wax naan Jibril dañul di ma dégg àq dëkkandoo ba ma defee ne man su ma deewee sax dëkkandoo daf may doon ngir lan ngir importance bi nga xam ne yàlla da koo jox li nga xam ne moom mooy ñi dëkk mais naka mook tey nga taqaloog nit kër wala ngeen bokk benn ëtt ay luyaas ngeen ci benn ëtt ngay xeeñal sa ndawal wala ngay xeeñal sa leneen ndeysaan nga gis moom mu ngi jël benn cinam ñulug ci ndox def ci som bi ngir lan ngir moom la fas yéenee ndogoo nga di ko xool ci sew-sew nga di ko xool ne moom jëkkëram yorut wala amut ba di ko wane ne man dama koo jekkuwoo ko de yàlla moom moo la ko wërsëgal jekkuwoo ko borom bi moom mooy séddalee nu mu ko neexee kon la ca waroon mooy boo toggee ba pare nga tibb jox ko ca nga am ci tuyaaba yi waaye bul tibb bul togg lekk ba suur jël yax ya nag teg ca ëtt ba ndeysaan bu xëyee di ci teg bëtam moom njabootam fekk moom ci sombeem boobu moom la dogoo moom la xëddee ak amaana sax bu jant sooy moom lay lekkaat lii dafa ñaaw ci ay jullit te dafa bëri ñun jigéen ñi ñooy defante yooyu ñun ñooy defante yooyu di jaayante li nga xam ne affaire ci cin yi di jaayante affaire ci togg yi di jaayante affaire ci yére yi di jaayante affaire ci lu nekk waaye ku xam ne yàlla moom mooy mayee te képp ku mu may man de dafa am ñoo xam ne xamoon naa leen ñu nekkoon ñu yàlla mën a gan ñu yàlla teraloon tey jii kenn ku nekk ci ñoom ñi ngi lay dimbali te ñoom dañ daan dimbalee moo tax yàlla mayewul dara dafa able kon bu ñu bàyyee xel loolu rek dinañ delloosiwaat suñu xel di jàppalante di dimbalante kenn ku nekk ci ñun la nga am nga bokk kook sa moroom te boo ko defee nag bu ko wax diw de waaw keroog ba mu ca tolloo maa ko ca fekk maa ko ca dimbali maa ko ca nii amul njëriñ amul sens da nga ko cee fekk bu subaa mun na la caa fekk nañuy jàppalante nañuy yërëmante nañuy bokkante li ñu yor wallaahi man damay ñaan yàlla mu def ma milliardaire ndax joxe dafa neex gis ku ñàkk nga dimbali ko gis ku sonn nga taxawu ko bokk ak nit alal dafa nekk lu am solo ci boo xamee tuyaaba nag li nga ciy am ci boo xamee yiw bi nga xamante ne borom subhanahu wa taala dala ko ciy fay kon lii buñ ko defoon tey rek daanaka booy xool ndóol day jeex buñ defoon tey jii kenn ku nekk ci ñun la nga yor am na koo ko bokkal buntu kër gu nekk kala tane ma ngi lay dimbali kon boo seetoon tey loolu kenn ku nekk di ko def ci ñun ca gox ba nga dëkk kon ndóol day daal di jeex ci li nga xamante ne wala bu jeexut it dina fi wàññeeku torop xiif ak mar moom daanakaam dañ naan kon day jeex suufu Sénégal maa la asaf nag tey loolu mënuñu ko ñu tuuti tey ñoo ciy dimbalee ñu tuuti ñooy def ñu tuuti ñooy gestu ñu ñàkk
loolu la yàlla dogal ci ñun yàlla ñu yàlla dooli sutura. waaw Serigne Junde wax dëgg yàlla loolu moom daanaka sax kiiwul li ci am solo daal mooy ñun ñëpp nañu delluwaat suñu bopp ci yàlla rek loolu moom mooy dénkaane bu mujj bi may joxe di ko jox sama bopp muy ñun ñëpp nañu delluwaat suñu bopp ci yàlla surtout nañuy suturaalante nañuy dénkante dëgg ak muñ nañuy jàppalante nañuy yërëmante nañuy bàyyi yàqante surtout yàqante der nañuy bàyyi jëwante nañuy bàyyi waxante lu ñaaw nañuy bàyyi lépp loo xamante ne bii tey day màbb suñuy jëf amul njëriñ kenn ku nekk ci ñun muy man ak ku nekk ci groupe bi di ma dégg na tuub ci boppam ne weeru kooru ren gii de bu daan dama daan yàq deru nit fas naa ko yéene di bàyyi bis ni ko tey bu daan dama daan toog di jël ayib bi nit ñi rek di ko wër di lëñ bët ayib bi nit ñi rek wëroo lu dul ayib bi jàmbur wëroo lu dul ay secret jàmbur di ko xaawi nga ne loolu de fas naa yéene bàkkaar yii ma am nii fas naa yéene koor gi lakkaale ko ba mu set dootuma ci tàbbi bu daan dangaa nekk koo xamante ne bii daawoo dimbalee nga ne fas naa yéene weeru koor kii yàlla na ma yàlla boole ci jaam ñi nga xamante ne bii dina ma yombalal li ma am ma di ko bokk ak jaami yàlla yi maanaam yar sa bopp tàggat sa bopp ba nga xamante ne bii bu weeru koor wi di dellusiwaat ci déwén sa dina fekk nga defar sa bakkan yar ko tàggat ko ba nga xamante ne bi dina nekk bakkan bu mucc ayib muy man nag laa tàmbalee wax dama koo tàmbalee ci sama bopp ak képp koo xamante ne bi yaa may dégg waaw dénkaat suñu bopp yàlla ragalaat borom bi subhaanahu wa taala ci suñuy jëf nag ak suñuy wax ci suñuy jëf ak suñuy wax wéet gore wéttaliku gore maanaam wéet xam ne yàlla moom mi ngi lay gis mi ngi lay fuglu wéttaliku xam ne moom tamit mi ngi lay gis mi ngi lay fuglu nga xam ne bis dina ñëw nga wéet ak moom kottu rek dong muy càmbar say mbir kenn du la fa fekk préparer sa bopp bu baax a baax a baax waajal sa bopp ca loola te jéem a yittewoo say ayib bi bopp nag te bàyyi ayib bi nit ñi man dama dem ba tiit parce que léegi comme que yow internet bi foo tijji ñi ngi xaawi sutura nit whatsapp yi foo tijji ñi ngi xaawi sutura nit vilipande nit yàq nit yàqus gor toroxal ay nit man dama dem ba man fi mu toll nii loolu moom mooy sama problème nan la nit mën a toogee rek di xëy soo ba jant so di lëñ bët ayib bi nit ñi rek pour xaawi seen ay sutura lëñ bët ayib bi góor rek pour toroxal ko nit ku nekk ci dalam nga ne ko doo ci nekk di wut foo ko yàqee foo ko toroxalee foo xaawee suturaam kon nañu ragal yàlla bu baax a baax a baax te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku suturaal ab julit yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira waaye képp ku xaawi sutura julit yàlla dina xaawi sa sutura yàlla du dañ mukk nag taxaw ci soxla jaam bi feek jaam bi mi ngi taxaw ci soxla mbokk julitam kon lii moo nekkoon kàddu gi nga xamante ne bi moom laa doon wax te kenn ci yéen laaju ma ko ñi ngi jaajëfal ñëpp di la jaajëfal Serigne yow mi nga xamante ne bi yaa taxawee lii di ñaan borom bi bari say kem guddal sa fan sàmm la defal la sutura fi dunya wal axira waaye di ñaanal waa groupe bi ñëpp bàyyiwuñ kenn di baalu àq ñëpp di jégalu ñëpp kàddu yi nag lépp loo xam ne dëng na ci wala am na ci ku mu blessé ñu ngi koy jégalu te xam ne doomu aadama moom moo matul waaye lépp lu ci jub lu ci baax ñoo xam ne ci mbaaxu yàlla la ak yërmandeem salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu